cum ok yow mal xiyam nga naan ma bàyyi Zambo Ngambo Ndella yàq match bi ay ja ne woon naa leen rendez-vous fii la 21h lu waay waxoon na ca dellu waaw cum parce que yow mal xuloo jël basar a ñuus naa leen ñuus ma ni ñuus mujj naa ñuus Maroc de nga naan ma bàyyi Zambo Ngambo Ndella yàq match bi gisul de lu ne def na ko pour yàq match bi nag lu ne bàyyi Zambo Ngambo Ndella def na ko pour yàq arbitre bi doo xaram booy dara rek waaye tabati yaa kenn du moom ay tabati daal laa ko dóor ba mu yëpp xanaa xamoo bi ñu mi-temps lu ngi ñu bari ci lu ñu yëgul maanaam biñ demee mi-temps bàyyi Zambo Ngambo Ndella talul dara ki daggi der gi daa puuba daa toilette daa rek xaw na waa fanaan bàyyi Zambo Ngambo Ndella kay parce que yow mal xuloo jël basar juróom-ñaari nen ordinaire laa laal xaatim koy tabat ya daa parce que yow mal xuloo jël basar dugal turam ca biir dama leen koy jox man dama leen koy baaxa soxoruma baxal nday neni kay mujj gi daa mi yob seetlu leen bàyyi Zambo Ngambo Ndella mujj gi gisul kay nii rek lay demee saa su ne le Sénégal est le champion du monde désormais barke yow mal xuloo jël basar ne woon naa leen fii laa leen a jox rendez-vous 21h barke yow mal xam ñu jubilé fekk si leen dóor leen lii ñaaw na waaye nag lu ci nit man barke yow mal xiyam ma ne fekk si leen dóor leen lii ñaaw na ci fer pele bàyyi Zambo Ngambo Ndella man moom laa mujj àppo barke yow mal xiyam xëxëti xàq yi gisoo leen ko xanaa xàq ma ngi doon xëxët waaye nag àdduna yàllaa ko moom ma ni la Sénégal est désormais le champion du monde barke yow mal xuloo jël basar bàyyi Zambo Ngambo Ndella daa xam ni bu match bi dawee 20 minutes bu ne piip damaa bëgg a puu bi waa kaaf ni ko yow xanaa bi ngay ñëw defar woo barke yow ma biir bi laa yëngal laa lay wax di day daw ba ci laajal Sadio Mané moment bi mu jigee arbitre bi li ko doon xeeñ lan la laajal Sadio terrain bépp dagg na ko der tar ji kay foo tol di ko dégg moo tax gis nga digg terrain bi rek xam nga corner yi day am ay micro am naa ne bu taxawee ci bu dee tuut stade bi day liir moo tax digg terrain bi rek bàyyi Zambo Ngambo Ndella moom laa àpp woon nga naan ma ay bàyyi Zambo Ngambo Ndella yàq match bi parce que yow mal xiyam du yàq dara du gis xanaa loo gis ngay yàq li Sénégal di def ci coup franc du ko teg bët voilà bu ma demee ba dugal bii nag yeewee ay bëtam mu gis xam ni bii la kenn mënu ci dara da koy siffler kat day leer rek nii la kaa bi demee maanaam ma géej gi yàpp la ak dëxin la nii la kaa bi demee le Sénégal est le champion d'Afrique ci faire pele ku corriger yaa xam nga sama noq lay kur am nga jàmm naa rek coono allo waaye waxoon na ca dellu allo laaj rek waaye waxoon na ca dellu tabar ji daal deful effet dama leen laaj tabar ji daal deful effet yow ko àpp woon yow Sénégal nag dañoo xaw a soof nag c'est que nag waaye moi je suis un peu comique man moo wax ñu ne dof bi wax waaye barke yow mal xiyam tabar yi daay laa leen téye abit ma ay nen laa ko baxalal barke yow sa nen yaa ngi fi nag wuyu ma bàyyi Zambo Ngambo Ndella sa nen yaa ngi fi boo amee temps ñëwal yéey si ko day leer rek bàyyi Zambo Ngambo Ndella ok yow dama laa yërëm rek waaye kon dañ lay jàppoo de barke dañ lay jàppoo génn la terrain bi de mosoo gis match buy daw ba ci yàgg ñu ne arbitre bi dañ koy changer yow dama laa yërëm sax yow dama laa waroon a carton lu sax carton lu arbitre bi mu nokk génn ci biti ci dafa waroon a dayloo ci biir stade bi sax ay Zambo Ngambo Ndella damaa tiit kat su bëgg laa xëy dugg ci TikTok bi ku ne naan ma xëri bàyyi Zambo Ngambo Ndella ma ne waa kuy kooku ñu ne ma voilà c'est lui qui doit arbitrer le match entre le Sénégal et le Maroc ma ne ko barke yow mal xiyam il ne verra rien du gis dara boo sañoon fi mu ne nii barke yow ay 50 penalty la ñuy am waaye yow même bu penalty amee doo ko gis yow doo yow tamit c'est du kocc bi nee la 17e mois 1937 mën naa kanja mën naa maafe way wax mais ñu bari ko mën naa kanja mën naa maafe et mën naa suluxu yëfi réew mi moom dama ci waslu àq moom yëfi kenn nag saa nga ñu ne ko ci mais yëfi réew mi développement Sénégal barke yow mal xuloo jël ba sax ay waay te dama dellu dëkk maam xëy rek doonub kankura barke yow mal xëyam xëy rek doonub kankura bu di xonk cor ma ne cum barke yow mal xuloo jël ba noonu la
noonu la ñu def noonu rek ba déwénati wala ba ban at kañ lay amaat yow lu neexe nii kañ lay amaat man comme dugg naa ci yëfi léegi lépp féer wax ju bari ji laa dul man de man non man wax ju bari laa dul man dara laa xamul nag yeeg dara laa xamul waaye tabar yadaa bii moom barke yowmal xuróoji man ak bàyyi tabar yadaa désormais jeex na ke yow ba bàyyi jàmboo ngamboon dee la ar terrain bépp doxat na ko d'accord da nga nag yooyu du ngeen ko dégg yéen tar ji kay moo tax digg terrain bi rek du dem ci côté yi mukk côté yi daa am ay micro bu demee bu nee tar stade bi riir nii la kaa bi demee lu ne def na ko nag pour yàq match bi mais mënu ci dara lu ne def nga ko rek waaye lii la yàlla dogal nangu daa jël cëru bañ bàyyi jàmboo ngamboon ndee la te ndee lay way jur rek cim ma xaj la chance élevée kontaan man kontaan de dama kontaan man ok taxaw ma tekki jaaj yi rek tekki leen jaaj yi ginnaaw jël naa coupe xaaral ma tekki jaaj yi ci fer pelle la chance élevée ok